salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yéen ñi xam ne yéen saxoor ñu topp suñu ay émission Sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ñu ñëwaat suñu ay émission Sunu yaakaar nañu baaxoo di ko def ni ki ay taalibe Insa almasi bi dafay am solo lool ñu séddoo ak yéen li nga xam ne mooy jàngale bi yonent yàlla Insa almasi bi te ni nga xamante ne si lañ nekkee di ko def ñu toll si téere benn si téere yi nekk si linjil muy jëfi ndaw yi maanaam téere boobu di téere bi tënk lépp li nga xamante ni gannaaw bi almasi bi Insa yéegee kaw asamaan taalibe yi def nañu ko ñu toll si saar ñaar fukk ngeen baal ma waaye di wax ni ngeen baaxoo di ko def seen ay laaj mën ngeen ñu ko yónnee si suñu numéro bi ngeen di gis si WhatsApp bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan wi te indi leen ci ay tontu bu la neex itamit mën ngeen ñu woo wala ngeen bind ko ci commentaire seeni laaj bu ko defee ñu indi ay leeral gën a xóotal waxtaan wi kon tey ci suñu jukki ñaar fukk ñu gis li nga xamante ni moom mooy xew-xew yi xewoon itamit ci jamono jooju lii lañu kàddu gi wax mu ne bi yëngu-yëngu yooyu dalee Pool woo taalibe ya fa moom dooleel leen bi mu ko defee mu tàggoo ak ñoom jóge fa dellu diiwaanu Maseduwan noonu mu jaar ca bérab yooyu di dooleel nit ñi ak wax yu bare ba noppi mu dem réewu Geres toog fa 3 weer waaye bu mu nekkee ci kaw tànki duggu gaal jëm diiwaanu Siri te yawut yi lalal ko pexe mu fas yéene dellu jaare Maseduwan booba nag ñi ñoo ànd ak moom Sopeter doomu Pirus mi dëkk Bere Aristarte ak Segon ñi dëkk Tesalonik Gayus mi dëkk Derbe ak Timote te it Tisik ak Torofin ñi dëkk Asi ñooñu nag jiitu di ñu nekk dëkku Torowas waaye naka ñun gannaaw màggalu yawut ya ñuy wax mburu mu amul lëwiir ñu dugg gaal jëm ci Filip def ci 5 fan fekk ci leen Torowas ñu ànd fa 2 fan sa bés bu jëkk sa ayu-bés ba mbooloo nañu ngir damu mburu ma te Pool mi bëggoon a dem ci ëllëg sa di diisoo ak ñoom te waxtaanam law ba ci xaaju guddi ca néeg bu kawe ba ñu booloo nag amoon na fa làmp yu bare noonu waxambaane wu tudd Etikus te toog ca palanteer ba gémmantu bay jayaxu bi Pool di gën a yaatal waxtaanam nag nelaw daldi koy jàpp mu xawi ko ca 3 taax ma daanu ñu yëkkati ko fekk mu dee waaye Pool wàcc daldi sëgg ci kawam roof ko loxoom ne leen bàyyi leen jooy yi mu ngi dund noonu mu yéegaat damu mburu ma lekk ba noppi delluwaat ci waxtaanam di ko yaatal ba sa njël dooro tàggoo naka waxambaane ma ñu indi ko muy dund ba seen xol sedd guy ñun nag ñu jiitu dugg gaal jëm Asos fa ñu Pool santoon ñu jële ko fa fekk moom fas na yéene dox ba agsi fa noonu mu fekk suñu Asos ñu jël ko ca gaal ga dem Mitileen gannaaw loolu gaal ga jóge fa ñu agsi sa ëllëg sa janoog dëkku Kiyos bés ba sa tegu nag ñu jàll ba Samos te 3 fan ba ñu àgg Mile ndax Pool fasoon na yéene teggi Efes ngir bañ a yàgg ci diiwaanu Asi
mu ngi doon gaawantu ngir màggal gi ñuy wax Pentecôte fekk ko Yerusalem. bi Pool agsee Mila nag mu yónnee ca Efes ngir woo njiitu mboolam ñi gëm. bi ñu ñëwee mu ne leen, yéen xam ngeen bu baax ni ma doon doxalee diirub sama ngan gépp ci seen biir, li dalee ci bés ba ma jëkkee teg sama tànk ba fi tey. jaamu naa borom bi ci woyof gu mat ak ay rangooñ, dékku ay nattu yu ma pexey yawut yi indil. xam ngeen ne masuma leen a nëbb dara lu leen di jëriñ, di leen jàngal ci kanam ñépp ak sa kër ya. dénk naa yawut yi ak grek yi ne leen ñu tuub seeni bàkkaar ba wàññiku ci yàlla te gëm sunu Boroom Yeesu. léegi nag maa ngi nii di dem Yerusalem ci li ma Xelu Yàlla mi xiirtal, te xawma lu ma fay dal. xam naa rekk ne su dëkkoo dëkk xel mu sell mi xamal na ma ne ay buum ak ay mitit ñu ngi may nekk. waaye sama bakkan soxaluma su fekkee bay naa sama sas ba matal liggéey bi ma borom bi dénk, maanaam ma seedeel ci ñépp xibaaru jàmm bi ëmb yiwu yàlla. fi mu ne nag xam naa ne dootoo leen gis sama kanam yéen ñépp ñi ma jaaroon ci seen biir di yëgle nguuru yàlla. moo tax may dëggal tey jii ne wàccoo naa ak yéen bés penc, ndaxte nëbbuluwuma leen lenn, di leen xamal lépp ci digle yàlla. wattu leen nag seen bopp te wattu coggal gi, ji leen xel mu sell mi def sàmm. ngeen sàmm mbooloo mi yàlla jotal boppam ak deretu doomam. xam naa ne bu ma leen wonee gannaaw, bukki yu soxor dinañu tàbbi ci coggal gi te duñu ci nëbblu kenn. ay nit dinañu jóge ci seen biir sax di wax luy sànke ngir sàkku ay taalibe. foog leen nag di fàttaliku ne diirub 3 at guddeeg bëccëg masuma noppi di leen artu kenn ku nekk ci yéen ak ay rangooñ. léegi nag maa ngi leen di dénk borom bi moom ak kàddu yiwam gi leen mën a dëgëral te may leen cër ci biir gaay yàlla yu sell yépp. namuma xaalisu kenn mbaa wurusam mbaa koddaayam. xam ngeen ne faj naa samay soxla ak soxlay ñi ànd ak man ci sama loxo yi. ci lépp won naa leen royukaay ci lu ñu war a dimbalee ñi néew doole, te fàttaliku li Yeesu Boroom bi wax moom ci boppam ne joxe moo gën a barkeel nangu. bi mu waxee loolu mu sukk ak ñoom ñépp ñaan ci yàlla, te ñépp jooy bu metti di laxasu ci baatu Pool fon ko bu baax. li leen gën a teg aw tiis mooy li mu leen wax dootu leen gis sama kanam. noonu ñu gunge ko ba ca gaal ga. mbokk yi, kon suñu jukki tey mu ngi noonu ngeen ko déggee. ñu mën ci taxaw seetlu ci ay ponk yu bare ñu gis waxtaan yi nga xam ne Pool daan na ko def di wër dëkkoo dëkk diiwaanoo diiwaan. léeg-léeg mu dox, léeg-léeg mu jëlub gaal ngir tasaare xibaar bu baax bi, xibaaru mucc gi yàlla joxe jaare ko ci almasi bi Yeesu Kirist. ñu gis sax waxambaane ba nga xam ne noonu doon na toogoon na ci palanteer di déglu ba tàbbi suuf daldi faatu.
waaye gis nañu tamit kéemaan gi yàlla def jaare ko ci Pool ba mu jotaat ci bakkanam. ñu gis njàngale yi ak artu yi nga xamante ni itamit ndaw lii di Pool wala yàlla wax nañu ko jaare ko ci gémminu Pool mooy gannaawam ay yàqkat ay naxekat dinañu ñëw ngir fàbbi ñi nga xamante ni gëm nañu ngir jégle leen ci li nga xamante moom la leen jotoon a jàngal. ñu gis ci lu bëri itamit waaye ni ma koy faral di waxee rek li duuf ci nag bi yëpp du mën a xaj ci cin li kon foo ñu yamale ko fii te bàyyi kenn ku nekk ci yéen la nga xamante ni moom la bëgg indi niki ay laaj fa la xelam gën a samp mu indi ci ay laajam bu ko defee it ñu indil ko ci ay tontu gën a xóotal gën a yaatal waxtaan wi. kon mbokk yi gannaaw bi ñu santee yàlla gërëm ko ñu ngi leen di sant yéen itamit di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen baaxoo di ñu topp ci suñu émission sunu yaakaar di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmmuñu yàlla defal leen jàmm te mu defal ñu jàmm mu def jàmm itamit ci suñu réew mi Sénégal jërë ngeen jëf dig daje ci benn émission sunu yaakaar na leen yàlla barkeel.